voilà mbokk yi nga xam ne yéen a seetaan seen émission Kouthia Show ñu ngi am mbégte ak contentement mardi bés bi nga xam ne mooy le 4 juin 2014 ñu fas yéene nag ñëw ak yéen ci programme bi nga xam ne moom moo gën a fës ci seen télévision Télé Futurs Médias Kouthia Show 18h tàmbali na ak réalisateur bi nga xam ne mooy Pierre Da Silva feggoog ci ak yeneen ingénieurs yi nga xam ne ñoo ko jàppale ci liggéey bi tàmbale ko nag di nuyu bu baax ingénieur Tok feggoog ki nga xam ne moom mooy am di nuyu tamit ingénieur mag bi di madame Guissé ak ki nga xam ne mooy mademoiselle Diaz feggoog moom ci wetam waaye tamit di nuyu bu baax ki nga xam ne moom mooy Alioune Niang réalisateur fekkee ba ci boole doomu ndey père Ndiaye Lo Ndiaye ñu koy nuyu di nuyu tamit Midadi bi nga xam ne nag ma ngi ca kaw ànd ak tamit ki nga xam ne nag moom mooy Tok ñu koy nuyu waaye fàttewuñu képp koo xam ne yaa ngi foofu ci régie ba dalee ko ci nag Vieux Diouf stagiaire la foofu nga xam ne nag ca Canal Info li ñu doon laam-laamee loolu dëgg la dëgg def fa la doon defee cours du soir li nga xam ne moom mooy son kon mbir mi leer nañ mbokk yi bu ñu wàccee suuf ñu ci nuyu Ablaye Ndiaye di nuyu Kwasi Laari Samb nuyu nañ tamit ki nga xam ne mooy Rokhaya Samb sans oublier Dieynaba ñoom moom tamit Mati Sall Fatima la Coldoise nuyu tamit Sali Sarr nuyu Pape Lam photographe Mami décoratrice bi nga xam ne nag moo nekk fii ci Télé Futurs Médias ànd ceeg Yacine ñu koy nuyu de passage moom tamit ñoom ñëpp ñoo taxaw tey fas yéene ànd ak yéen bëgg leen ci émission Kouthia Show programme bi nag mooy actualité bi xam ngeen ne tey nag lépp a tàng ndax xam ngeen ne Cissé Lo moom ci boppam Pierre Da Silva nee naa la dafa am noo xam ne ma nga ci woon Cissé Lo nommé nañ ko président groupe parlementaire bu CEDEAO mu nekk ndam loo xam ne nag ci moom ndam bu rëy ndax bu leen fàttale ne Cissé Lo dafa daggoon li nga xam ne moom mooy élection parlementaire yooyu pour ñëw ca Kazu Rajab ba dellu waaye nag nee na yëpp mu ngi koy sante sëñ Abo bi nga xam ne nag wax dëgg yàlla gëm na ne ñaan boobu nga ko ñaanaloon foofu am na fa dara Cissé Lo di ko fêté ndax président commu CEDEAO parlementaire CEDEAO loolu poste la boo xam ne bu rëy Cissé Lo nag wax dëgg yàlla mooy président groupe parlementaire ndam loolu moo ca am Mimi Touré ca Thiès accélérer la cadence ndax da koy accélérer ci ki nga xam ne dafa ne moom du teeru Macky Sall boo leen ko bëggee xam kon mbokk yi Karim Wade moom mooy tëj ak ki nga xam ne mooy pénitentiaire kon jàppaleen ne Moustapha Niass woote na mobilisation Cissé Lo nekk groupe parlementaire bu PDS waaye tamit bu leen fàtte ne tamit am na yeneen mbir yoo xam ne ñu ngi ci biir léegi Florian mu ngi nii mooy meew bi nga xam ne kenn werantatu ko léegi sax boo toogee ci booy football petit camp yi doon am Poolale dañ naan booy kaañu Florian contre Florian lépp nekk mbégte contentement ñuy am Pierre nag ak contentement bu mag di gërëm képp koo xam ne yaa ngi ca kaw di ci am mbégte contentement xaar la rek léegi temps yi moom sawaay waaw yow sawaay ñëw fenn non sawaay du ñëw xaaral rek wal nank rek allo waaw xoolal gis nga manqueur gis nga affaire étrangère dafa nekk lu doy waar te man maa la wax lii gis nga seen problème bii nii affaire Boko Haram bi maa la wax lii benn waay boo xam ne islamiste la moo ma ko dee ni ma xoolal waa ji jiite Boko Haram waa ji Youssou Ndour rek lay déglu mooy dee na Youssou Ndour dafa mos a way benn way xawma lan nit dafay xawma lan ay doomu aadama nee na way boobu daf ko jàpp quoi way bi daf ko nee na démb wees la du ma tey fàttaliku nee na muy waajooju nee na Youssou Ndour rek moo mën a ñëw Nigéria moom mu bàyyi xale yi mais kon monsieur le président lu muy xaar non bu mu dem Thiès non Macky Sall bu mu yóbbaale Youssou Thiès na ko yóbbu directement fële Nigéria mu régler problème bi parce que Macky Sall tamit mënu nekk président de l'organisation de la conférence islamique ah vraiment ah ba pare nag problème bi du ci def dara mais waa ji Youssou Ndour la bëgg mais même bu nekkee rebelle laa wax Youssou Ndour la bëgg moom nee na Youssou Ndour ñëw mu libéré booy nee na non wax ñu booy ay way non bu fi nekk di way na dem rek non xaw ma otage contre otage lay doon non man maa leen wax loolu man waa ji nee na ma suba xool dernière délai bi fii ak lundi la bu waa ji ñëwulee waaye oui mais waa ji boo régloon problème Gambie ak yeneen problème xam nga ne waa ji day réglé ay problème yu bëri mais bii moom xoolal waa ji ci boppam moo ko woo bu ñëw non Youssou demal non mais da xoolal grand demal rek nga xool ñu ngi am mbégte ak contentement bu mag Pierre Da Silva di ànd ak yéen nag seen émission Kouthia Show di ci siyaar suñu papa yi nga xam ne bés bu ne ñu ngi ñuy ñaanal di ci jël suñu papa Alaaji Cerno Sama Mora bi di wàllu yàlla nekk foofu ca Fuuta nuyu nañ ko bu baax ak képp koo xam ne yaa ngi ca war a suugi Alaaji Cerno Abdourahmane Bari ca Bogol ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram ak ki nga xam ne mooy émissaire am Pape Safel Ka ziar nañ ko bu baax di ziar tamit Serigne Abo Mbacke ibn Serigne Fallou Mbacke ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu wër ak Serigne Mbaye Sy Mansour ca Tivaouane ñooñu samay xarit leen yàlla defal jàmm nuyu nañ tamit Serigne Nourou Tall nekk foofu ca Sacré Cœur
nit ku yàlla baaxal la yal na ko yàlla defal jàmm di nuyu tamit Serigne El Hadji Muntaha Touré doomu Serigne Khayri Touré nekk ca Medina Salaam ca Kaolack ñoom ñu ngi bég lool ci émission bi nga xam ne dafay vraiment neexal seen xol ñu tamit Serigne Baye Diagne Baye Mari Diagne nekk foofu ak soxnaam soxna Mbacco Mbaye nekk ci Medina Baye waaye suñu papa Alaaji Ousmane Ndiaye ak soxnaam Adja Mam Bousso Cissé wax dëgg yàlla ñu ngi ñaanal ca Angle Mousse bés bu ne yéen ñu koy nag di leen ñaanal fan bu gudd ñoom tamit waaye sama xarit Abdou Karim Mangane président Soleil International ak ñaari soxnaam nga xam ne samay xarit nañu soxna Sadio ak soxna Fatima ñoom ñëpp daal Mangane nañu sant sax ndax xam nañu Mangane moo baax ci ñoom ndax Mangane dafa nekk nit ku baax waaye Mangane waay sama waa ji ñu am mbégte contentement di nuyu Chérif Ibrahima Aïdara Tidiane ci amoo 4 di nuyu tamit te suñu papa di Alaaji Seydou Sow dëkk ca Passy waaye nag fii ci zone B mu am fa daara ju mag yal na ko yàlla defal jàmm moom suñu papa boobu di Alaaji Seydou Sow nuyu nañ tamit Serigne Mama Sougou Wadane di nuyu tamit le cardinal Théodore Adrien Sarr di leen wax nag incha allah ñu ngi leen di waajal nag li nga xam ne moom mooy ca Popenguine ba ndax ña ngi ca wàccaaye lépp na yàlla motal ko ba mot sëkk ñu ci am mbégte contentement maître Fatima Fall responsable politique bu PDS ca Saint-Louis ak ki nga xam ne mooy Mamadou Racine Sy ñoom nag wax dëgg yàlla ñuy soppe El Hadji Bilal yal na yàlla defal jàmm Pierre de Silva dañu am mbégte contentement bu mag di nuyu tamit Serigne Babacar Kayre nekk ca Thiès di sama xarit incha allah le 7 juin El Hadji Bilal ma nga foofu nag ca Thiès ca woote bu mag bi nga xam ne nag Serigne Babacar Kayre moo ko ci woote ma ciy feggoo Iran Ndaw ak Imam Moussa Gueye ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar Pierre de Silva ñuy nuyu tamit son ami Pape Lam photographe du 3e millénaire ñu seeti Moustapha Niass moom ca boppam am na loo xam ne ma nga koy wax ndax Amath Dansokho Demba Diana fi mobilisation ñu seeti Moustapha Niass ca këram ak départ am nan la ko mbir bi gisee Moustapha Niass. dama koy seet ba pare xaaral parce que Ablaye Wade dafa yaakaar ne am na loo xam ne dee su koy def ci réew du ma fi nekk di sañse sax damay yàkkamti bër ko xaaral rek ab militant dëgg waaye nii la sama ngañ même bu français sama ngañ salaamaaleykum na ngeen def ngeen baal ma na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm yéen waa AFP nag bu leen kenn yóbbu ci mbir mi ba ngeen ne ci yaat ci na yasar li ma bëgg mooy Macky Sall ni mu xamee ne ñun suñu parti may leen ma tuuti xanaa sa may leen ma tuuti Moustapha Niass du ànd ak ab como te du ma ànd ak ab cokoto ni Amath Dansokho def ak yeneen parti yi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall wane seen doole yéen waa AFP dama bëgg ngeen wane seen doole. Ablaye Wade nag dafa dem ba ci biir na tekk ne soo bu ñu doyal bu ñu wayal li ko waral mooy xam na ne ñun taxaw nañu temm ñii nga xam ne moom la ñu waxoon ndax ak mag bu nekk ci réew nga naan ko yaa ngi ànd ak gure gi yaa ngi ànd ak juróomi nit yoo xam ne ay sagaru nit nañu ba ma ko waxee ba tey xam na ne loolu mënu ma koo guuxaale metti na ma trop na ba ci kanamu yàlla pour wan ko ne ñun nag duñu ay sagaru nit dama bëgg ngeen mobiliser yéen ñëpp am yem yoonu Thiès bo man maa ko fi wax AFP neex na neex goo xam ne suukar la seel naa ko te dinaa ko seel ci biir APR ndax loolu buñ ko defee suukar ga gën a neex suukar nag bu fekk see lem day gën a neex AFP nag ñoom suukar nañu te APR lem nañu kon suukar a fekki lem fekki suukar ku yëngal naan dama ne déedéet déggu leen wax ji de dama ne AFP suukar la APR lem la suukar bu fekk see lem boo ko jaxasee ku yëngal naan boo ko jaxasee ku yëngal naan lem ak suukar boo ko jaxasee ku yëngal naan nga ne lem ak suukar boo ko jaxasee ku yëngal naan li ma bëgg na ngeen dégg ko te xam ko mooy président Macky Sall dana xam ne AFP mobilisation bi diggante Saloum ak Waxu Nguuna ñoom ñëpp a ngi koy préparé Ablaye Wade bu seetaanee télé bi dana xam ne ñun duñu ay sagaru nit fu nit nekk ci biir Sénégal dana ñëw ci mobilisation bi ndax ñun topp ñu ki nga xam ne mooy Macky Sall rek di ko dar nii te duñ ko wax dëgg guddeeg bëccëg ci loolu la ñuy dox ñoo na ko bul tontu bul faale bul ko topp ndax Ablaye li mu bëgg mooy yee fitna mag ca mag xale ca xale te bu ko defanteeg ñun danañ ko defanteeg moom ba mu saf-sàpp la ñu wax léegi nag li ma leen di wax ab ndigal la fépp fu xale yi mi AFP nekk diggante Thiès ak Pout diggante Tivaouane ak yooyu yëpp yéen ñëpp na ngeen mobiliser na lagg dem ca biir moom Macky ma woo
ngeen ne lan dégguma li ngeen wax. ma ne wuyul ki lay woo. waaw. Saalum Saalum bee wuyul ki lay woo. Macky ma woo. Macky ma woo. wuyul ki lay woo. Saalum Saalum bee wuyul ki lay woo. Macky ma woo. Macky ma woo ma dem ni Macky. wuyul ki lay woo. waaw. Saalum Saalum bee wuyul ki lay woo. Macky ma woo. Macky ma woo ma dem. wuyul ki lay woo. xam ma yaa tey. wuyul ki lay woo. Ablaye Wade na xam ne nañu duñ ko bàyyi ki nga xam ne moom mooy réew mi toog xale bu ndaw bi te pour rek di ko wax lu ñaaw duñ ko bàyyi tey duñ ko bàyyi ëllëg man Moustapha Niasse ak waa AFP yëpp bu soobee yàlla Thiès dana yëngu moo tax ma ne wuyul ki lay woo. Niass Kumba wuyul ki lay woo. Saalum Saalum bee wuyul ki lay woo. ki lay woo. nango yaane. Saalum bee wuyul ki lay woo. nango yaane. nango yaane. ni Niass soo yaa ko yor. ni Niass ko yor yaa ko yor. Saalum Saalum bee yaa ko yor. nga ne. ni Niass man yaa ko yor. ana. Saalum Saalum bee yaa ko yor. nga ne. ni Niass yow yaa ko yor. nga ne. Saalum Saalum bee yaa ko yor. nga ne. Son Excellence yaa ko yor. nga ne. Saalum Saalum bee yaa ko yor. nga ne. ma ne yaa ko yor. nga ne. Saalum Saalum bee yaa ko yor. nga ne. Niass Kumba yaa ko yor. nga ne. Saalum Saalum bee yaa ko yor. nga ne. ni Niass dama ne yaa ko yor. nga ne. Son Excellence yaa ko yor. ma ne ñu mbégte ak contentement bu mag di nuyu Badara Thiam ak soxnaam ñoo ngi ko soxna Aïcha Niass sët la ci Baye Niass foofu ca Medina Baye nuyu nañu ko baax moom Badara Thiam di ak soxnaam ñoo ngi ko soxna Aïcha Niass di sëtu Baye Niass foofu ca Medina Baye suñu xarit la yal na ko yàlla defal jàmm Fanta Diallo lycée Mame Cheikh Mbaye classe terminale foofu ca Tambacounda ak Awa Diaby lycée Mame Cheikh Mbaye ca Tambacounda ñooñu nag ñu sopp TFM rawatina émission Kouthia Show de passage ñu leen wax clin d'œil à toute la famille Diallo et Diaby Oulay Cissé Mohamed Dieng Maguette Dieng ñoom Cheikh Dieng doomu Ndeye Marie ñoom ñëpp ne leen bëgg nañ ci émission Kouthia Show waaye Yacine Mbodj chéri Mag Sama di comédien bu mag nekk foofu nag ca Arcos bu Guédiawaye mère Oumy Gueye di yaayam ak ki nga xam ne moom mooy chérim di Yacine Mbodj ñoom daal kontaan nañ ci Kouthia Show ña nga dëkk ca Guédiawaye quartier notaire Mag Sama doomu ndeyu Leyti nuyu nañ ko di nuyu tamit Amadou Sène Niang ak Pépé Mbeng ñoom As Malick Mbaye ñoom Mbaye Sall ñoom ñëpp jaxate coordonnateur fekkee ma ci boole ca Tëngéej moo leen di nuyu nee nañ bëgg nañ ci émission bi waaye tamit di nuyu Ndeye Maguette Ndiaye nekk foofu ca Saint-Louis et toute la famille nekk foofu ca Saint-Louis ñoom daal bëgg nañu kontaan nañu trop ci li nga xam ne moom mooy seen émission Kouthia Show kon nag dañuy nuyu Ñaamo Jonn chéri Babacar Seck ak Farma Ndiaye ñoom Dame Mbacke Ndoy ñoom Pape Ndoy Bunaama ñu koy nuyu Bunaama Ndoy ñoom Sali Sarr Abdou Sarr Matar Sagna Gorgui Sarr ña nga ca Guédiawaye quartier Gueule Tapée 2 de la part de Sali Sarr moo leen di nuyu waaye tamit di nuyu Ndeye Assou chéri Khadim Lay depuis Espagne ak Dayaba chéri Cheikh Ba ca Pikine ñu ngi koy nuyu ak Ndeye Fatou chéri Sidi Camara Parcelles Assainies Facha depuis Kassor ñu koy nuyu bu baax Baba ma de la part de Dieyna mu ngi am mbégte ak contentement di leen ci nuyu kon nag mbokk yi ni ñu def rek moom mooy seeti Ablaye Wade ak délégation femmes yi nga xam ne ñoom ñooy femmes libéraux yi nekk ci PDS nan lay demee Ablaye Wade day recevoir ñëpp nga xam ne waaye ak délégation Ablaye Wade bi xaaral ma def ko nii waaye parce que ñu yow délégation waaw voilà nii la waaw parce que ay gan voilà ok eh bien léegi ma dikkee day jékki-jékki rek juuxu ne ma kaay te duma xam lu may doy eh bien góor gi defar ay bagages am eh bien comme que ñoom ñëwaguñu xaaral ma profiter eh bien defar ay bagages waaw su ko defee ok yàlla waxul kenn dara comme que ñoom taxaw nañu teema pour gunge ma avion bi moom du xaar kenn voilà ma dikkee waaw Ndiaye. waaw ay ca bo waaw xam naa moom kam waaw teel kamba gi teel kamba gi bu may dem nga yéene ko waaw ana Dembélé na ngeen def waat bi. voilà jàmm rek alhamdulilah jàmm Dembélé bul ko jox Dembélé bu mu téye sama yaakaar c'est pas prison demal xool ndax les femmes sont là. waaw ñoom ñëpp daa meloon ni egsi nañu. daa meloon ni egsi nañu ñoom ñëpp. ñu xaar ñoom ñëpp romb nga leen. waaw ay jël woon. kon góor gi. moo bari doole. très bien. góor gi. moo bari doole.
bien jërëjëf jërëjëf def alhamdulilah waaw waaw ma dikka taxawal nii nga présenté ko ñëpp mu la pour que démbale na ngeen def soxna yi ñu ngi rek ñang baalo waaw may lay ñu tuuti jërëjëf Awa Diop mu ngi nii nga dendal waaw Awa Diop waaw Fatou Thiam honorable député Fatou Thiam honorable député Woré Sarr Aïda Mbodj wala naka de Sarr Aïda Mbodj waaw Seynabou Wade sama jërëjëf waaw ma dikkee présenté na ma leen du question dama leen fàtte waaye eh bien comme que toute la presse est là eh bien c'est l'occasion ou jamais may préparé pour ñibbi ndax yéen laay mujjee waxal eh bien di dem ngeen ñëw seet si ma bëggoon xam nag eh bien lan ngeen may dénk ak lan moo leen neex si sama séjour bon je pense que ne Aïda Mbodj yow yaay yow Daaro Wade Ndiak Fara Wade Ndiak yokku mi ci songum xeer ñun suñu waxu démb mooy suñu waxu tey yow la ñuy àndal tey ba ëllëg ñoog yow ba géej gi fer waaw PDS ba abadan ñun nag lenn rek lañ lay ñaan merci jërëjëf lenn rek lañ lay ñaan boo demee na nga gaaw ñibbisi parce que xam nga ne yaay suñu doole te nguur gi fi nekk dañuy ragal nga dem rek ñu dugal ñu nungu siin loolu naka jekk dañ ko def il faut que ma dem ñëwaat sinon dañ leen di nokkatu waaw ñun nag yaay suñu doole te doole jën ndox yaa ñuy dooleel gis nga dañoo ñëw ak suñu carte pancarte yaay góor gi bës góor gi état góor gi bës jërëjëf Awa Diop waaw góor gi waaw Wade waaw c'est bien moom ñu ngi sa ginnaaw li kii wax rek fa laay ñëwee ñu ngi sa ginnaaw fii ba suba ñama àndal ak gis nga ñii ñëpp ñu ngi sa ginnaaw ñëpp ñi ñaan rek nga gaaw ñëw ndax yow boo fi nekkul day mel ni daal duñu feeñ daal mais est-ce que yaa ngi dem ñu ñuy jéem a woo sax xam yaa ngi tàngal Tëngéej coordination Tëngéej bu baax maa ngi koy tàngal bu baax a baax man maa ngi sa ginnaaw yoo xam nga bu ànd ak yow du seral jërëjëf Awa Diop jërëjëf yaa góor gi mouvement des jeunes député libéraux mais Awa Diop dañu yaakaar na mag la mais xale la Awa Diop du mag ci jeunes yi nga bokk waaw Woré Sarr war dal man li ma lay wax nga defal ni jàkkaarloo Woré li ma lay wax mooy waaw nga gaaw jël si waat Aïda Diong génn ci kaso bi waaw Woré ndax man kat sama ngor may ma Aïda Diong nekk ci kaso bi man may nekk ci Ndakaaru Njaay gi di tax billaay dëgg li ma bëgg daal moo nga gaaw ñëw génne ko waaw Woré looy tiit yow des fois waxoo tiit ñoo bul tiit wóoru xam naa moom yaa ngi dem waaye ñu ngi suñu kaw waaw baax na dégg naa la baax na jërëjëf man na li ma la wax nag mooy góor gi yaay boom góor gi yaay boom waaw non Seynabou Wade góor gi waaw comme ni lii war ñu wax rek man may Seynabou Wade xam naa la Wade Ndiak Fara Wade Ndiak man daal li ma lay wax mooy rek boo demee góor gi daal bu fa yàgg du ñu ndax fii moom ñun waa mouvement PDS ñemeetunoo wax ku fi wax ñu bëgg laa yóbbu yoonu kaso te fu mu toll nii ñun buñ fa demee foofu daa tàng loolu waaye nag yow jaral nga ñu ko de mais ñun luñ la mën a xamal mooy que ni boo demee góor gi daal boo demee gaawate ñëw rek nga am nañu mën a jàppale ndax ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw ñëpp ngi sa ginnaaw d'accord waaw d'accord man daal loolu rek laa amoon li ma lay wax d'accord très bien waaw Fatou Thiam kii man nag may Fatou Thiam nekk député à l'Assemblée nationale ñu gën ma xamee ci madame Mame Gor Diazaka Mame Gor Diazaka di nga wax ne nag bul am looy tiit looy ragal toujours ñu ngi sa ginnaaw peut-être suñu maman yi nag dañoo tiit moo tax ñu amee lu ñu waxee mais ñun dañuy defante ba mu saf te man maa jiite mouvement des jeunes de PDS dinañ defante ba mu saf defante li xam ne moo bari doole bien Aïda Aïda moo bari doole Woré Aïda Aïda moo bari doole ma dikka moo bari doole Aïda waay moo bari doole waaw yan ko yanul bagage yi waaw aca on revient ma dikka yanul waay ma dikka on avance waay on arrière waaw on avance waay waaw léegi nag kontaan naa trop ci yéen di kontaan ci Woré kontaan ci Aïda Seynabou
Awa Diop ak madame Mame Gor Diazaka ndax yi ngeen def ni ma dikkee teel ëmb bi baax na tamit bul ko bàyyi tamit teel ëmb bi ana Dembélé foo nekkoon mais les gens sont là l'ambiance est là tu es où mets-toi là fi suuf ma dikkee dénk naa la famille ne nga yéen dénk naa leen famille yéen nag li ma bëgg mooy ngeen wane ne tey qu'est-ce que ça veut dire ça les gens sont là tu es indiscipliné qu'est-ce que ça veut dire non faut pas créer de peur léegi na Macky Sall xam na ne ko on est prêt à l'attaquer et on dit pas bu ma ñëwee dañuy dem directement et bien génn Aïda Ndiongue et bien génn Karim génn Thierno Ousmane Sy génn tous les prisonniers politiques moo bari doole góor gi moo bari doole ay na ja góor gi moo bari doole góor gi moo bari doole waay góor gi moo waay bari doole waay góor gi moo bari doole Pierre de Silva di nuyu tamit madame Cathy Cissé Wane nekk foofu ca Yoff ak honorable député à l'Assemblée nationale de la part de Ablaye Ndiaye madame Cathy Cissé Wane foofu ca Yoff honorable député à l'Assemblée nationale de la part d'Ablaye Ndiaye Serigne Abo bu Serigne Mourtada Mbacké longue vie à toi de la part d'Ablaye Ndiaye Ndiakhat Ndiaye comédien Mami Baldé Mami Doukanté Faye foofu ca Guédiawaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di am mbégte contentement bu mag waaye tamit Pierre de Silva dañuy delluwaat di nuyu tamit waa Darou Salam yëpp Serigne Mouhamadou Bassirou Ndaw ak Moustapha Ndaw Darou Salam Nasirou Ndaw nekk ca Darou Salam Cheikh Tidiane Ndaw ñu tamit waa Gambie Alaaji Bassirou Touré nekk foofu nag di xalifu Daaru Rilwan foofu ca Banjul ñu koy nuyu ak Alaaji Serigne Touré Daaru Rilwan nuyu nañ ko baax Maxi Touré ca Daaru Rilwan ak Modou Touré ca Daaru Rilwan ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram yàlla dafa leen lu kawe seen njort Serigne Mountakha Touré bu Daaru Medina moo leen di nuyu waaye tam Pierre de Silva dañuy ànd ak jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisee di mouvement DSR di Seynabou Fall Ndiku nekk ca Udine ak Kodou Fall ca Suisse ñoom ñëpp dañu bëgg Ndey Kumbaka nekk ca Lyon moom tamit ak Dia madame Dia Adama Touré ca Udine ak madame Fall Fall Seck ca Lyon ñoom Ami Libin nekk ca Espagne Barcelone di nuyu tamit sama xarit Saba Balde nekk ca Dakar ak Oumou Khayri Camara ca Brescia Adja Touré ñoom Diami Sané Bada ak Daba Diop ñoo nga ca Nouadhibou Diani Sané ca Dakar Adja Touré ca Brescia ñoom daal nee nañ jom mooy tukki waaye fula mooy ñibbisi Seynabou Fall nag moo ko jiite di sama xarit yal na ko yàlla defal jàmm di am mbégte contentement Pierre de Silva wax nañ leen ko dañuy continuer nag di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan waaye rawatina nag ñi nga xam ne bu ñu jàppee émission bi duñ ko bàyyi di wax un grand clin d'œil à Lolita da Silva Mamadou Mangane et sa femme à Paris ñoom ñëpp am nañu mbégte ñuy tamit Tata Elie Dacosta nekk foofu ca Paris qui nous suivent depuis Paris et sa fille bi nga xam ne moom mooy Effie nag ñu koy nuyu et toute la famille Effie di ko wax nag ko nag li mu waxoon ak man defu ko ndax dafa war tous les commerçants de marché Colobane ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom Ami Touti ñoom Collé ñoom Sira Camara Mariam Fall Dior Fall depuis Parcelles Assainies ñu ngi am mbégte contentement ci sama xarit Petit Gueye seen jeune partenaire groupe Futur Média ak Adja Fall Adja madame Fall monsieur Babacar Fall mooy borom këram gendarme à la retraite Pierre de Silva Cissé Lo am na ndam te ko am ndam wax dëgg yàlla dañ ko reconnaître Cissé Lo moom bàyyi na léegi waxtuma député simple mais léegi député international la CEDEAO ci boppam groupe parlementaire ba Cissé Lo moom la ñu fal ginnaaw ay ñi nga xam ne mooy Gambien ak waa Guinée Conakry ñoo ko jàppale ba Cissé Lo nekk président comité parlementaire bu CEDEAO loolu nag titre bu rëy la ndam bu rëy la Cissé Lo delluwaat ci basam di leen delloo njukkal di leen gërëm waaye tamit di préparer mobilisation ak li nga xam ne moom mooy ndomba tànk bi nga xam ne moom la am kon am na lu mu wax nañ seeti Cissé Lo foofu ca Mbàkke barki Serigne Touba dama ne Ndeye Gueye tey ma yëngal Sénégal dara du sedd waxoon naa leen ko wax ju bëri liggéey ko gën di liggéey ba nekk député weesu ko nekk député international ana waa Mbàkke ana waa Mbàkke barki Serigne Touba maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant Serigne Touba bu baax ak sëñ Sidi Mokhtar Mbàkke xalif général kullu murit ak sama Serigne bi ma gëm waaye bu loolu weesoo ma xamal leen ne ci gàmmu Kazu Rajab bi nga xam ne màggalu Kazu Rajab bi mais dama ñëw ci màggal bi tàllal sama loxo Serigne Abo na ko dama nekkoon ci ay élection parlementaire bu CEDEAO mais ba ma sànnee ñaan laa xam ne ñaanu xaas am na barke Serigne Touba li ma leen wax mu ngi nii téléphone baa ngi sonné partout ci adduna bi ñëpp a ngi wax félicitation xolal ñi nga xam ne ñoo may woo
du ñu ay ñu ndaw mu ngi nii barke Serigne Touba li ma bëgg ngeen xam ko bu ko kenn weddi li ma xam mooy waa PDS ñoo ma fa nekk di ma xeex bëgg maa contre yàlla dagal leen gàcce maa am ndam barke Serigne ana ñi waxoon ne Cissé Lo jàngul amul niveau intellectuel pour mën a nekk député CEDEAO ba léegi nekk président parlementaire bu CEDEAO loolu du ndaw cuukal bu ndaw munu ko dama ne borom cuukal yu ndaw yi attanuñu xam-xam boobu Idrissa Seck boo ko xoolee xam na ne moom ci boppam li nga xam ne moo ko dérangé ñaari ndam yi doon dugg ci Thiès président Macky Sall biir Thiès Cissé Lo président groupe parlementaire CEDEAO bu dara sen yéen a ngi def leen nank yéen a ngi mbàkke sa dagga xolama ngay jeex man ku ma xeex ren di nga gis lu la jaaxal barki Serigne Touba bi assemblée nationale waxee ne kuy dem ñu ne Cissé Lo ma daa dee wàcc Côte d'Ivoire Abuja daa dee taxaw may ngand du ma ku ndaw ponkal dëgg mooy Cissé Lo moo taxit ma taxaw na leen le mandat de député parlementaire de CEDEAO l'Afrique a besoin des groupes parlementaires pour défendre la cause africaine barki Serigne Touba la justice sénégalaise est indépendante l'émergence de la qualité qui émerge pour le président le plus jeune de l'Afrique occidentale française mooy kan mooy Macky Sall barki Serigne Touba Baye Fallou Macky Sall dama bëgg ñu xam ne ñu ngi Mbàkke te sëriñ bi day aaye xumbal ak mumbaay na ngeen ko def mu zaayire te bañ a baatine wax leen ko tuuti mu xaw a murite te am yar ak teggin nee leen Baay Faalu na suufe président CEDEAO nank may leen ma yendu continue leen maa ngi yendu continue leen ma yendu ayca nabar barki Serigne Touba ana Idrissa barki Serigne Touba anamu barki Serigne Touba anañu barki Serigne Touba barki Serigne am naa mbégte contentement bu mag di nuyu tamit sama xarit ñu naan ko Ngone Thérèse Sène nekk foofu ca Coof Resto di sama xarit di traiteur bu mag ak suñu maman Ajaratu Makoti Ñan di nuyu tamit ñoom Mama Yande Sène ak ki nga xam ne mooy Ñanku Ndoy nekk ca Kassor et tout le groupe de Coof Resto ñu ngi leen di nuyu ñoom Seydou Kandé ak sama jigéen Ndey Ami Camara madame Fall borom main d'or bi nekk ca Rufisque ñoom Tudze di Tutaan ñoom Waré Camara Ousmane Diémé Seyni Diémé ñoom Gaston Sarr Mbacke Marie Mbacke Kane ñoom Oulay Kane Khady Niang ak Joseph Diédhiou Zal Diémé Diène Diouf ak ñoom Sadio sécurité ñoom Bassirou Fabouré Cheikh Sarr di Martial ñoom Marie Thérèse Suzanne ak Pape Modou Dieng Marie Sarr ñoom ñëpp nag am nañu mbégte Pierre ak contentement mag di ànd ak ñun seen émission Kouthia Show waaye tamit di ci nuyu Fatou Yvonne Correa madame Silva et sa fille bébé Annette depuis Mat foofu dañuy dem Joséphine madame Da Silva et ses enfants Dina et Léonie depuis Paris de la part de Nicole kon nag yaakaar naa ne tamit ñu ngi nuyu madame Guèye Sodo nekk ci Sonatel République ak Mame Bassine nekk foofu ca Nil Stit ak madame Balde Kandé di jabaru premier ministre bi nga xam ne mooy Abdoulaye Balde kon Pierre de Silva dañuy seeti ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré accéléré la cadence actuellement nag ca yoonu Thiès ba ma ngay préparer di mobiliser toutes les femmes yi nga xam ñoo nekk ca APR waaye rawatina basam ca Grand Yoff ña nga topp Mimi Touré jël nañu yi nga xam ne mooy yoonu autoroute à péage ba am na fu ñu jëm Mimi Touré ak ay militants am ca préparation Thiès waxtu bi ñu wax ak yéen ña ngay wàccaay pour dem Thiès Mimi Touré. Mimi ngi ñëw. Oui. Oui.
walaay Mimi mi Mimi bilaay bonsoir merci dama ne dama bëgg ngeen Idrissa Seck que mobilisation bi direct ma ne dama bëgg waa Thiès xam ne tey ñun dañoo fay ñëw pour accélérer la cadence bi nga xam ne moom mooy cadence économique la cadence culturelle et sportive et la cadence des projets man damay rus sax su ma duggee Thiès poto lampe yi ñoo ëpp lampe yi li nga xam ne moom la fa Idrissa Seck def mooy te li nga xam ne mooy projet yi bloqué ko pour yàqal waaye ñun dañ koy ñëw débloqué ko fàtte ay projet am samp ay projet qui émerge Khalifa Sall nag bu ko neexee yéendu ndax Grand Yoff laay déparé pour wan ko mbootaay bi ak délégation bu nekk nii ni ko mbëri di waxee nag am naa fukki kaar ak ñeent yoo xam ne war nañu bàyyi ko suñu buntu kër may gërëm nag ñi nga xam ne ñoom waa Grand Yoff ndax su fekkee ne am naa lii tey yéen a ko war a moo tax ma ne Mimi ngi ñëw oui d'accord président Macky Sall dafa ne day accélérer la cadence ci train bi dina fi bàyyeekoo di dem Thiès di dem Ndar di dem Tambacounda di dem Touba ba egg Ziguinchor bu ñu accéléré nag ba egg mooy wane que cadence bi kenn du ko ralentir ñi fi nekkoon nag dañoo ralentir cadence bi waaye man premier ministre j'accélère la cadence pour montrer que les projets de Macky Sall du ay projets yoo xam ne day ralentir moo tax ma wax ne Idrissa Seck dafa yolleeku Idi daa yolleeku merci Idi daa yolleeku mais Idi daa yolleeku kon nag dama ne les militants de APR kenn ku nekk na nga jàpp fi nga toog ne embrayage la accélérateur la soo dugalee premier mooy bi fi Senghor nekkoon nga dugal deuxième Abdou Diouf nga dugal troisième Abdoulaye Wade ma ne auto 4 vitesses la auto 4 vitesses la Macky Sall auto 4 vitesses la automatique moo tax ñun on accélère. Allez, préparez-vous. Salaire. Allez. Oui, on accélère. Et allez-y, on accélère. nañu mbégte ak contentement bu mag di nuyu bu baax Adja Maguette Ndiaye nekk ca Banjul ak Binta Mané ak Adja Fatou Ndiaye ñoom ñëpp Adja Ami Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di am mbégte contentement bu mag waaye mbokk yi ngeen jàpp ne nag yéen ci seen émission Kouthia Show ba tey ànd ceeg bu baax sponsor bi nga xam ne moom mooy Florian wax nañ leen ko moom moo leen di may bi ngeen di naan chaque jour di am mbégte waaye tamit di nuyu tamit ñoom Ñaamo Jonn Chéri Babacar Seck ak Farma Ndiaye ñoom Dame Mbacke Ndoye ñoom Pape Ndoye ak Bounama Ndoye ñoom Sali Sarr Abdou Sarr Matar Sagna Gorgui Sarr ñu nga ci Guédiawaye quartier bi nga xam ne mooy Gueule Tapée 2 Pierre de Silva ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci àdduna ñëpp bëgg nañu rawatina Mamadou Camara ministère collectivité locale la nekk ak son excellence l'honorable ministre Omar Youm ministre des collectivités locales nuyu nañ ko Assou Ndiaye ak Tafa Ndiaye ña nga ca cité assurance Maris maa ngi leen di nuyu bu baax waaye Pierre di nuyu Mati Sall amoo 4 amoo 6 dëkk di nuyu tamit Léa bi nga xam ne moom mooy Evelyne Badji nekk foofu ca Parcelles Assainies nuyu nañ tamit bu baax El Hadji Ali Ndaw l'homme de Koungheul nuyu tamit El Hadji Mor Dieng ñoom ñëpp ñu nga ca Koungheul di am mbégte contentement Pierre li ñuy def moom mooy dem seeti pénitentiaire ak li nga xam ne
moom mooy Karim Koura Dembélé nag ca Tivaouane nuyu nañ ko waaye Pierre nag boobu léegi soo leen gisee waxuñu ci suñu xarit boobu nga xam ne moo génn àdduna di Awa Mboup ñu koy jaale képp koo xam ne tey gis nga ko mooy femme bi nga xam ne moom moo way ca Paris moo génn àdduna te comme que émission la nag ñu tàmbale ko ci mbégte dañ ko bëggoon jeexale tamit ci mbégte rek waaye di am naqar boo xam ne moom la ñu bokk ak famille ñu ñuy wax sax ne waxtu bi ñuy wax ak yéen ajjuma incha allah vendredi 9h mooy doon levée du corps bi foofu ca Paris ci guddi gi incha allah corps bi dina ñëw ñu koy massawu képp koo xam ne nag yaa ngi foofu nag ca Paris Awa Mboup nag di doomu Thiès yal na ko yàlla defal jàmm ñu ngi am mbégte ak contentement ni ñuy def moom mooy seeti pénitentiaire ak Karim Wade ci li nga xam ne moom mooy seen émission Kouthia Show mbégte jeyal na képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show pénitentiaire ça va bien gërëm yàlla dama am ay pénitentiaire saa ma la waxee nga ne gërëm yàlla benn la moom rek nañuy gërëm pénitentiaire am naa sa yóbbante am naa sa yóbbante xoolal benn détenu politique du ma la wax turam nee na yaa ngi koy rey mu ne ma pénitentiaire moo may rey ma ne ko pénitentiaire mooy péni état péni gap péni greffage naturel yaa ko wax de te ngay ñëw ma may la am na prisonniers yu baax yu nekk fii yu baax yoo xam ne dañu lay kooku na ñaan na jéem a lijjanti génn moo gën muy doxaan ëppal ngeen torop yow samay bu njëkk lan la loo siy laaj bëgg a xam rek dama xam bëgg a xam nag taxut a xam mën a xam mooy tax a xam waaye yéen guddi yi nan ngeen di ba waxtaan ak seen ñi ngeen di bëggante loolu loo siy laaj avant ngeen di am jëkkër nan ngeen di xamante koo xam ne xëy di garde nit rek yoo xam ak yéen du garde nit xam nga la nga war a lijjanti fexe ba noo génnee fii moo gën ngay lijjanti nga may lijjanti xam nga damay wàcc dem tax ñu lay fay de ndax buñ ma jàpp leen doo leen fay yaa tax ñu may fay yow fi nekk nii boo génnee rek ma garde waat keneen ñun seen liggéey ñoo koy suuxat de waaye su ma génnee fii ba yàlla dimbali ma li nekk sama xel maa ko xam yëpp dina jeex adduna amoon solo seen taxawaay day métti baax na dama da ngay def xanaa kii defal indi sa tànk yi ma xool man ma indi samay tànk ma xool rek xool ndax du métti des fois da ngeen di dox kii pénitentiaire tamit bu fàttali ne man nit la du Karim politique moo nekk fii Karim Wade doomu Ablaye Wade moo wax ak yow nekkuma ci politique nit laa tamit quoi aussi quoi qu'on puisse dire dëgg la oui te lu yàgg dëgg la dëgg la lu dëgg yàgg la pénitentiaire est-ce que xalaatu ko mag yow ñu ngi bëgg a yàgg ci kaso bi ñu di ma xool ni ñuy nekkee xarit rek xarit comme lan damay bëgg di génn fii di la si sa gàlle sama gàlle nga may ibbil quoi ma lay ubbil après wuy ma mun nga may ibbil may ñëw sa gàlle di la seet waaw boo ma seet si après yow loo def sama kër sama kër loo fay def je suis coupé du monde ak affaire u bëggeel te bu dul dara nit la moo tax ma ne laaj ndax mënuma man kay mën naa la ubbil boo ñëwee ma may la suñu jànq bi bañu ma kenn de liggéey la rek amul problème mais kooku ibbil ma dafa jekk dama la koy may nu mu tudd kooku ngisali ku ko gis lii comme ça nag Sinjali ak Sinjali ngisali la tudd benn lañ ku ko gis lii waaw moo tax nag dama bëgg nga gis lii moo tax ma bëgg la ko jox nga gis lii waaw gis ma man yow bëgguma la gis yow dama la gis ba instant yi dama sonn ci gis la ak sa bëla man dama tàyyi si yow pénitentiaire affaire mbëggeel kenn du ko waxtaanee ci kaso de ndax mbëggeel capitaine borom la moo koy maaj noo de yow kan nga bëgg bu ma wàccee ma dem wax ko bëgg nga ko kan bëggoo kenn yow Karim lu la dal mbaa jàmm non mag bu toll ni yow bëggoo kenn noboo kenn non bii day wala télé bëgg naa am na ñu ma bëgg mais xam nga mos nañ ma wax benn jigéen ci téléphone moo tudd Mbaxal Saliou ak beneen jigéen dañ ma doon nax rek man est-ce que xam nga ne man lekkuma xaalis yëpp ay nax laa yow da nga xiif am na ko ma mos a wax ne am na benn xale bu jigéen bu mu lay may ma ne ko nu mu tudd mu ne ma Domoda après laa xam ne Domoda plat la chaque jour rek su ma fayee ko su ma salaire ma may Domoda ndekete farine mbaa doon la yekkal ci Domoda benn bés mu ne ma cere lay seet si ma ne ko ban cere mu ne lalaw dañ ma yàgg nax man ñàkk xam waaye léegi yeewu na yow kay yeewu woo yow xanaa doo seetaan yeewu leen kaay ñu njoos pénitentiaire kaay ñu njoos man dama njoos ak yow ma ak yow